إله إلا الله. asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo Dakar Instant mbégte ak bànneex la ñuy am di jàkkaarloog yéen saa su ne durant les grands événements cette fois-ci ñi ngi fi nga xamante ni moo di au théâtre national Daniel Sorano mu nekk deuxième édition ki nga xamante ni moo di Fallou Thiès woote ko donc dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo képp koo xamante ne yaa soppeem nga waaye itam à travers Dakar Instant seen émission Dal Jàmm sëñ Fallou maa ngi lay ziar di la nuyu. waaw soxna Aïssatou maa ngi lay delloo ziar bi di am mbégte bu baax a baax ci teew bi nga xamante ni teew ngeen ko ci bis bi di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog ñun waaye di leen nuyu également waa Dakar Instant yëpp di am mbégte bu baax a baax ci teewaay bi. macha allah mu nekk nga xamante ni moo di Fallou Thiès mu nekk deuxième édition waaye sëñ Fallou balaa ñoo dugg ci li nga xamante ni moo di deuxième édition bi tapage bi nga def ci li nga xam ne moo di weeru koor dijjee ko yaa salaam te lépp xam nañ ne weeru koor weeru yërmande la weeru balante ak la inspiration bi naka la ñëwee. waaw yaa salaam bi ni nu ko xalaatee rek mooy comme yàlla dafa def ni asalaam moom la ñëpp soxla muy jàmm. te lépp lu doomu aadama di def rek sunu borom daf ko may jàmm moo tax mu tal ko ndax bu amul jàmm du ko tal te itam weeru koor ni nga ko waxee di weeru yërmande di weer woo xamante ni itam kenn ku ci nekk da ngay dolli jàmmal sa morom moo tax te way la woo xam ne dañ ko daan way ci yenn sunuy xarakaat yi ñuy def surtout ci festival Salam bi moo tax bi nga xamante ni itam yàlla def na ñu jub koor gi ñu ni kat yëf yi nañ ko gën a yaatal fexe ko teg ci tonalité boo xamante ni ak tempo boo xam ni kenn ku ci nekk di nga ko mën a déglu yàlla def itam ñu liggéey ko liggéey boo xam ni ñu ngi ci àndoon ak Prodas Vugulu ak label bi nga xam ne mooy Akon ndax daanaka foofu lañ ko liggéeyee waaye itam ànd ci ak sunu bokk taalibe Asmaaw waaw ànd koog Fada Ilu Salaam gépp nag tax ñu am ci xerte goo xamante ni maanaam ñu liggéey ko ci liggéey boo xam ne daal gis nañ ni bi mu génnee macha allah daal waaw mbégte la. macha allah mu nekk loo xamante ne dafa neex ñëpp ba tax na képp koo xamante ne nee naa la muy koox ak budul koox dañ koy faral di dégg waaye itam nga nekk ab ndongo boo xam ne da nga nekk ba Thiès mais ñu gis ne sëñ Fallou boo wootee fépp foo xamante ne doomu aadama mi ngi fa dafay sawar lool di la wuyu si sa relation ak mbokk taalibe. ndigalu sëñ bi la rek ndax sëñ bi moo ñaanoon boromam ni ko defal ma samay dongo ñu doon ñoo xamante ni dañuy bëggante wajaal xulubana ala tawaadudi kon nag soppante gi ak bëggante gi ak itam maanaam cofeel gi am ci sunuy diggante ñun ñëpp loolu mooy mbégum sëñ bi ci dongo yi te loolu itam maanaam ndigal lañ koy jàppee ñun ñi nga xam ne ay taalibe lan moo tax sunu relation ak ñëpp rek ñuy fexe di ko rafetal kenn ku ci nekk itam maanaam ñu gis ni jàmm ji nu la yéene jàmm jooju nga nu yéene moo tax kenn ku ci nekk boo xewlee ñun ñu jéem a góorgóorlu ngir teew ci sa bis waaye bu yàlla dogalee ñun itam ñu am bis kenn ku ci nekk day am xirteeg ñëw teew ci bés bi. duñ fi ñëw ba dem duñ la laaj sa relation ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndax gis nañ da ngeen ko jege lool. sunu sëriñ la. waaye itam sunu bokk la ci côté boobu waaye li ma ciy wax saa su nekk rek ñun moom danoo jaay bokk geeg yëpp rek jënde ko ak taalibe ndax loolu mooy li ñuy jariñ waaw ndéem ku tedd kii Cheikh Ahmad Bamba ñi nga xam ne ay njabootu boppam lan kenn ku ci nekk da ngaa jaay sa njureel jënde ko ak taalibe ndax taalibe rek mooy liy jariñ moom itam ñun noonu rek la ñu fas yéene doxee ak moom ndax sunu ay wayjur dañu gis ni maanaam donte ni ay kilifaam lan ci saayir waaye ñëpp ci taalibe rek daanaka la ñuy dox kon ñun itam bu nu juddoo donte ni moom saa su nekk mooy baaxoo di wax ni ñii sama ay doomu ndijaay lan waaye ñun doomu ndijaay gi moom dañ ko jël def ko addiya te fas yéene futi ko doon ay taalibeem nga xam ne ci ak ndigalam rek la ñuy fas yéene di dox. sëñ Fallou nga woote daaw mu fees macha allah ren mu nekk deuxième édition sëñ Fallou tey lan ngay waajal soppeek xarit yi. waaw en tout cas ñi ngi waajal lu raw li ñu waajalee daaw ndax daaw tàmbali la woon ñu àndoon ko waa Thiès ñëpp ñëw surtout waa Dakar itam raison yi fu ci nekk ay doomu aadama jóge fa ñëw ndax amaana ci liñ leen woo mooy guddik sant Serigne Touba daanaka moo tax kenn ku ci nekk rek mu sawar cee teew ren itam incha allah waajal nan loo xam ni ci kàttanu yàlla xam naa ni fii ak ca kanam tuuti rek képp ku ko teewee daal incha allah am nañu yàqin ni di nga am mbégte waaw ndax itam li ñuy wax moom weesuwul yàlla ak yonenam
ak ku tedd keeg ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi nekk moo tax fu ci waay mën a tënku rek incha allah dinañ fexe nga am mbégte ndeem soob na yàlla. donc di ci woo képp koo xamante ne mbokku taalibe nga nee la fa jëlee sax li nga xamante ne moo di ab murit beeg tijaan beeg xaadir beeg catholique bi képp ku ci ñëw di nga dund diine gi donc sëñ Fallou tam ñu gis ne da nga jël ki nga xamante ne mooy Mame Thierno Sany def ko comparé sa relation ak moom. ni ma mel ak moom noonu laa mel ak njabootuk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gépp wax dëgg yàlla waaye moom da di koo xam ne itam sama wëllëre la ni ko ñëpp doone waaye daf ci am loo xamante ni itam Bakar Fegu laa koy mën a tuddee waaw ndax itam am na loo xam ne itam bi ko sëñ bi def ci moom la ko jaarale waaw te loolu lépp itam ak cant la ndax bis bi daaw dama ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ridial ndax moom sama wayjur la ko sëñ bi tuddee waaw moo tax te kon moom itam sunu cër la mbir mi ñu tàmbalee ko ci moom waaye ren itam ñu jël ki nga xam ne mooy Mame Thierno Sany ndax bis bi moom comme ñun dañoo maanaam bu nu dee tudd rek dañuy tudd général moo tax it lépp lu ñuy def itam moom lañ ciy jiital waaw moo tax saa su nekk ñuy jël kenn ci njaboot gi di ko jagleel bis bi ndax ñoom ñëpp dañ di kenn koo ci jël rek daanaka waaw li ko ni sëñ bi naan kurus la waaw per boo ci yëkkati rek yëkkati nga ñëpp moo tax saa su nekk rek ñu jël kenn koo xamante ni daraja ji dañ ko koy jagleel su ko defee mu ànd kook ay bokkam ànd kook ay magam mbaa ay rakam yëpp incha allah teew ci bis bi ndax moom Mame Thierno moom yàlla dafa def muy sunu wëllëre daamar gi ma yor wax dëgg yàlla ci moom la ko sëñ bi jëlee jox ma te itam mangoogu mu doon koo xam ne itam wax dëgg yàlla dafay nangu di échange ci yu bari ak man waa di waxtaan ak man doon koo xamante ni itam wax dëgg yàlla ak taalibe rek moo ko ñor ci lay dox ni ci ay magam ak ay rakam ñëpp di doxee waaw. macha allah mu nekk ba tey Fallou Thiès nee naa la buy wax sax da ngay gis ne ndeysaan ab mbégte lay waxee waaye sëñ Fallou man xam nga damaa soob du ma ñëw ba dem te du ma ko laajte inspiration bi fan la jóge. waaw inspiration bi de xanaa mbaaxu sëriñ bi rek ndax itam ni ñu ko yàgg di waxee xam nga bu fekkee ni wolof day wax ni lu juddoo cim tàgg bu naawul rek jaaxali bokkam te ëtt bi nu gane àdduna ëtt boobu la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gane àdduna doon koo xamante ni itam mën naa ni li ñuy def des zikr ak itam am daax yëpp moom ci moom lañ koy royee. waaw roy guñ koy roy ci moom nag amaana loolu mooy wëlbatiku maanaam dinu dimbali ba yenn inspiration yu ci bari itam wax dëgg yàlla moo dinu dikkal ak itam fi nga xam ne jaar nañ fa muy Al Azhar nga xam ni fa la ñu nekk jàng fa ba yàlla def ñu génn fa aussi itam yu ci bari ci wàllu arab ñu am lu nu fa jàng ci yenn am daax yi yenn son yi yooyu itam dina nuy dimbali ci yu bari ci côté zikrullah bi. donc ma bàyyi la rek nga woo képp koo xamante ne sëñ Fallou bëgg na ko waa ndaxte kat waxtu bi li ci des bareetul. waaw di sant yàlla rek woote bi moom ni nu ko yàgg di defee booba ak léegi daanaka saa su nekk rek jàpp nañ ni ñi ngi ciy def ay jéego waaye nag du doy. bu ko defee ñun ci woo ñëpp rek sunu ay bokki taalibe sunuy bokk yi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo bokk diine ji ak ci tariqa bu ci nit ki mën a nekk rek ñu ngi lay woo ci bis bi di la wax ni bis bi sa bis la ndax itam bu ne guddik sant Serigne Touba moom daanaka guddik sant yonent bi la ndax moom léppam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te itam ñoom doon nañ ñoo xam ni kenn koo ci tudd rek tudd nga ñëpp ndax l'islam bi benn la diine ji ñun ñëpp ñoo ko bokk te itam ñun ñëpp ñoo ci bokk tënku moo tax ñu ngi ciy woo tariqa yëpp bàyyiwunu kenn waaye di ci woo itam sunu ay bokki taalibe rawatina waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ndax bu nu dee tudd moom lañ cay teg waaw kon ñu ngi leen ciy woo bu baax di ci woo itam suñu ñëf Thiès gi nga xam ni fa laa jógee ñëw fii incha allah ñoom ñëpp sax ñu ngi wàcc waaye képp koo xam ni daal mi ngi bàyyi xel rek Fallou daal jàppal ni Fallou mi ngi lay woo ci bis bi di la wax ni rek incha allah fes yéene nañu képp ku fi teew rek incha allah booy dellu nga dellu ci mbégte ak bànneex ndéem soob na ku tedd ki دعوتك اليوم صلاة بسلام له فاني ستجيب دعائي يا سلام نبيك المختار صل بالسلام عليه بالآل وكن لي يا سلام نبيك الماحي فصل بالسلام عليه بالرسل جميعا يا سلام
incha allah kon ñu ngi jox ñëpp rendez-vous rek ci kàttanu yàlla ci kanam tuuti incha allah jaajëfati. nee naa leen avant goul leen jox ba tey ngeen ànd ci Dakar Instant comme on a l'habitude de le dire lépp loo xamante ne événement la dañ leen koy jox ba mu mat sëkk avant et après dañ koy topp sax bu jaree ñu ànd ak moom topp ko ba Thiès donc n'hésitez pas yéen ñi nga xamante ne yéen suñu mbokk internet abonné ni ci li nga xamante ni moo di Dakar Instant nee naa leen daal quelques instants ñu tàmbali li nga xamante ni moo di Sorano ànd ci Fally Thiès ci kanam. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com.